Gawdas am na Gawdas lii moom feebar ma sa gàkka lii moom boo ko nanga beefal ma pare si yéen ba ndax ba subhanallah xam nga West Africa is a production. Waaye pardon dama waaye jégal waaw mu juddoo ba léegi maa doo gis xale bu mel ni yu xanaa bu bëgg na ba yow ko ñu mu xam bes bi yaa go fi wala di dëkkoo fi Fii laa dëkk. fi nga dëkk Waaw. yow noo tudd Mamita. Mamita Waaw. Allahu akbar yaa ngi dégg koñ bi nag kon nga bes nga fii nag boo fa bëggee am jàmm man ngay Link. ok yow sama yow xam nga ma maa nañ ma def leen dong ngay bàyyi mooy may wax ngay àggali wax ji dégg nga Soo yéexee ma àggali la aw ma temps. ay dégg kon bi dafa bëri ay imbécile ak ay doo am comme yu nu ma nga man dong maa fi nekk nit ko baax yaa ngi digg wax gis nga man nag gis nga man nii maximum ba bi maay géwalu ko Koñ bi. Mamita yow dafa mel ni yow Mamita bàyyi di egg sama famille Ah, da nga bëgg ñu fanaan fi xanaa? non mais il faut ma ko comprendre yow bi ma la woowee nga ñëw la nga woon am Déedéet. xolu muñ Loo wax dama koy yeggal. Aw ma temps. waaw ba léegi gaaw mais xoolal leen daay jëm amal xolu muñ dégg nga Ok. yal na yàlla may xolu muñ kon bii nag man ngay link foo jëm nga woo ma nekk sa géwal nekk sa ginnaaw ku la tooñ sax woo ma lépp lu mën a xaw ne allo bu géwal maa bu géwal ay wax ji soo ma nee ka bu géwal si à votre disposition ok même temps loolu mën na nekk Waaw mën na nekk kat. mën na nekk maa ngi xaytu ñu ànd des fois def ay couple Waaw. mën na nekk Waaw. daa Aw problème. jox ma sa numéro Mamita waay xoolal koo tooñ rek bu bëgg lay jooy rek woo ma sama wooyee xam ne laa lay wooyee naa la da ngay naan balas bi moom bi comme ça xam nga bëgg nga yow bii Mamita waay si waay ni ma bay nekk nii Waaw. ni lay bindee Mamita da oui sa jëf waay Mamita léegi voilà bu des guddi Defoo dara. foo daa daa léegi dama daa bëgg woo ko saa ñu gisante ñu mën a toog waxtaan Amul problème. foofu de wax yow yaa te mi déedéet te moom jum nga million laa bëgg wax aywa daa aja Mamita bëggewal Mamita kon guddi je vais te appeler Ah, ciao ciao. allez bye bye ay waay day Mamita mooy nga de day kii nag ci fay naa boobu noonu kii moo xam moom bébé wuusi bébé xaw ma mbàjj bi gaawul su waaw
Ndekete woo ndonga daara dafa dëddu àdduna bàyyi ndey bàyyi jàmbaar la ndekete woo ndonga daara dafa dëddu àdduna bàyyi ndey bàyyi jàmbaar la ndekete woo taxawal ni yéen boo yéen xaar yéen yaakaar na jubal jubanti bi bëccëgu weeru koor kese la même ku dugg si la bokk yéen la moo tax mënu leen a jubal jubanti koy waxal ñun. yow mën a yow ba foofu da nga juum bàyyi fal nga yow. lu la tere suba si ngoon bi nga tegee fii sa taati ba léegi di naan café lu la tere maandu mais ku war da ngay maandu seen génération moo tax kenn baaxatul koo wax léegi mu naan Serigne Touba moo ñu julil wala Serigne Touba moo ñu defar lee say tuñu ñu ku la gis xam ne carrément tukkatu yamba bu bon nga sa yëre yu bëri ngay mel ne kuy bay supame doo ñu may jàmm ñun ñu dund suñu affaire. yow man nga yow tuxal yamba yow Yow laa wax. oh booy am nga chance xam nga lan mooy chance da nga nekk yaay faal di nga nekk yaay booy ki nga yow boo doon góor yàlla ko man daj naa la mbëkk bu yàgg et puis yéen fan ngeen jóge ak seen sol bu bon gi tafi affiche xanaa. waaw ay affiche moom bàyyi bu dee ay cant la moom xoolal nice parce que góor yàlla yëpp cant yi la ñuy wër waaye yow xanaa yëgoo lu xew. buloo mel ni si koñ bi ñooy organiser soirée bu pàcc boo xamante ne si fii si tabu lay xewee. hey. soirée ngeen organiser yéen ci sëru ramadan bi yéen booy soirée boobu xam ngeen ne dafay am mukk mais ma siif da ku la invité nga topp ñu la gas suñu ginnaaw te soo yéexee doo am place moo gën cee bàyyi la nga nekkee. ah nice da ngeen bëgg a organiser soirée ci weeru koor bi ah yéen booy da yaakaar ne maas dafa dem maas mi ngi ci daara ji dina la xaaral ma dem yéexu léegi waxoo ko kala naka kattu xorom soirée bi du am xam nga nag man ak yow jubóote nañ sànq maa ngi gis may génne sama téléphone di jox la xaalis bi jox ma sa numéro ngay cencal di gëf iso yaa ngi doon bàyyi xel yéen ñaan moom nii rek booy bu xefee nag soirée bi doo am dimbali saay sonn na trop walla yéen laa doon cootu wàll si aliyaay sax yéen weeru koor nit ñi di jàpp di jaam yàlla di julli nit ñi di saraxe yéen defoo leen ko yéen organiser wu leen ay cant organiser wu leen ay daara ngeen yéen da ngeen organiser soirée yéen léegi ngeen takk fan wax naa leen ko de ñii ñëw dëgër bopp nee naa leen Baye Fall bëgguñ lii si koñ bi waxoon naa leen ko de ma wax la leen soirée bi mu leen si dara muy neex di naqare day am par la force bu leen yàlla taw leen a xeer non loolu moom xool loolu moom bu leen sax sonn affaire mu neex leen ngeen di mbëkk miir di door seen bopp sax affaire day am te loolu si mën xaala wala kasiran yéen maa xare badar ngeen bëgg a dekkil dinañ badar nag dinañ badar de comme yéen loolu ngeen gis jour soirée bi sol leen seen ay peew ak seen i yére yu rafet nit ñi def suñuy laxasaay ba jekk badar ak yéen xare badar dina amaat nag maa leen ko wax nice jeex na ko naka taxawal yow booy yow sa affaire ragal yi mooy la yow Baye Fall nii nga leen mën a def pour calmer leen dama leen di nax rek nañ dem suñu yoon yaa dégg doo mu daw dama lay kii nga def noonu la kontaan naa si loolu gis non du def maanaam dañuy organiser xaw ma soirée xaw ma party ci weeru koor xam nga ne loolu lu fi am waaw mais tamit doo génn ñu rek la ñuy nii bëgg a organiser soirée ci weeru koor gi xam nga ne lii du fa am waay xare badar lañ bëgg a dekkal mais xam nga ne xare badar dina dekk waat ndax man dinaa takk sama laxasaay jaay la sama bakkan ma wuy yaay gaaw naas am na gaaw naas lii moom fay ma sa kaka lii moom boo ko nanga Baye Fall ma pare si yéen ba wax ndax ma subhanallah xam nga la ndama nama astagfirullah dugal taxaw kaala waaw maam gaaw naas Baye Fall lii moom boo ko nanga si koñ bi mais maestro billahi ma pare si yéen ba bu la maari koñ bi boo ko ku leen baal ñu bëgg yàq koñ bi xale ndaw bu mineur waaw bu leen maa dañuy tëgg soirée waaw merci waaw yëg naa ko du fi am waaw dañuy tëgg soirée du fi am yaa ngi dégg jugal kaay jugal kat jaaral ne aca dé loolu mu mënut a nekk aca dama lu ne yéen a dee événement bi su ma fekkee billah yow yéen a dee loolu la nga bëgg waaw du am ay amateur loolu bu am si koñ bi du am si koñ bi loolu la nga bëgg waaw loolu la nga bëgg waaw du fi am lu amee ko yàlla dee subhanallah waaw lu am si koñ bi lii mu amee yàlla dee bu amee yàlla dee waaw oy ma yaa ngi nag ma la faale ma mais billahi su ma gisee soirée ba lu ko soirée billahi soirée bi du am si xam nga ne si say neuf yow yaa ak ñoom dara wutalewu leen fa yàlla soirée bi du am yow itam sa nooy bi da nga fi jëlee ayatul tuul bu ko saxawaat jërëjëf
Mais